Ndiaye Xasida TV seen YouTube bu mag bii ñu naan Ndiaye Xasida TV indil na leen lu bees tàq su ngeen bëggee vidéo bu ñu dugal rek ngeen di ko amee ni ngeen ko bëggee bu leen di fàtte di abonné te it bu leen di fàtte di laal cloche de notification bi dana waral lépp lu ñu dugal ci vidéo rek ngeen di ko amee ni ngeen ko bëggee moo xam muy gàmmu wala màggal wala lu mu ci mën a doon vidéo bu ñu dugal rek ngeen daal di koy am mu gën a rafetee ak nam gën a sellee ak Ndiaye Xasida TV fii rekk la. La ilaha illallah la ilaha génn góor mbaate góor génn mbaate góor yàlla la
Kanu isana ba winning da tabo in the night tabo illallah min kasrin khadiyat tabo illallah la ilaha illallah min kusrin khadiyat la ilaha Zaman la pusat la Jana buram lagano Tumai rahala la ilaha Asakama Sing dai la Jalal wa asakama wa idul khaar la ilaha asakama baidun khaar la ilaha illallah asakama Sheikh Ibrahim Fall la Sil jalali wal ikram la ilaha illallah wa asakama Sil jalali wal ikram la ilaha Jalali wal ikram la ilaha illallah Sil jalali wal ikram la ilaha
القلب نرجونا لا إله إلا يا المريدين صارخ اليوم صارخ اليوم لا نرجونا لا إله إلا Say turun lugan say turun lugan Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ